na ko ndox mu tàng bañ yóbbu ko hôpital waaye docteur bi nga xamante ni la Kati fayoon indi ko fiñ kidnappé woon Sofia pour mu fajal ko Sofia moo war a fajaat Kati waaye Kati ba mu jàkkaaroo docteur bi dafa daanu xam ndax dafa fàttaliku li nga xamante ni moom la defoon daa mel ni moom la ko yàlla di fay nii waaye taxul Kati si jëm boppam mu deltu ginnaaw ndax moom musul bëgg benn yoon bàyyi mbaraan bi ak ut ay far donte ne nag am na jëkkëram nekk ku baax loolu waaye yërëm ko ba mu ximmi la ko yeewu fekk mu nekk ci kaw lalu hôpital bi waaye docteur bi di ko faj di ko expliquer naan ko de yow dañ la faa indi waaye ba nga fi ñëw sa yaram bi dafa lakk waaye ba nga ñëwee jàkkaaroo ak man da nga daanu xam lan moo la tiital wala lan nga gis ba tax nga xam Kati ne ko man li tax ma xam dama fàttaliku ba ma kidnappé Sofia moomee de ba mu demee ba nga xamante ni sama gars yi mooy band yi nga xamante ni la Kati yore bañ ko doon torturé Sofia yaram bi yëpp dagg yow mii laa woowoon fay la pour nga fajal ma ko ci sutura pour bu kenn yéeg waaye man tey di leen ma faj publiquement te ñëpp bu ñu yéegee tamit du tax mu mujj fenn loolu kese moo tax ma xam docteur bi ne ko ah man de dag maa tiital ba nga xamee ndax jàppoon naa ne sax dafa am loo xamante ne man maa la ko def te yëguma ko Kati ne ko déedéet waaye Kati commencé di jooy ndax mu ngi xalaat nan la maa def ba Sofia baal ko te Sofia nee na ko woon du ma la baal ba ilaa yawmi diin lu tax Kati di jooy dëgg-dëgg nekkul ne dafa rëccu sax lu mu dugale woon Sofia ci affaire mbaraan ak yu ni mel waaye dafa fàttaliku ne su demee seen kër ba tëdd dina am ay yuuxu yuy yëngatu ci biir kër gi te yuuxu yi mënul la wax yuuxu lan la te képp koo xamante ni wax na la ko soo ñëwee doo dégg dara moom du gis dara waaye dina dégg ay yuuxu façon yuuxu yu nekk bi nga xamante ni docteur bi faj na ko ba mu wér mu war a ñibbi waaye papa yi Sofia moo ko jël siwaat ak jëkkëram mooy jëkkër Kati ak papa Sofia ànd dem jëli Kati waaye yóbbu ko kër ga papa Sofia dem presque mën nañu wax ne jour boobu fa la yenu ndax foofu la añee waaye daal ba ñu añee ba pare papa yi Sofia di ñibbi Kati da si boole yuuxu yu métti waaye di jooy papa Sofia wàññeeku ne ko yow lan ngay jooy ak lan ngay yuuxu ba xam man dama laa tooñ te yëguma ko Kati ne ko déedéet dama xam ne sa doom bi Sofia bu ma baabul du ma mën a am jàmm te soo génnee kër gi yuuxu yu ma daan dégg dina commencé waat lii kese moo tax may jooy waaye papa Sofia ne ko man maa ngi dem waaye su ma defee dina ànd ak Sofia ñu ñëw ba si kër gi yow nga toog ak sa borom kër bi waaye itam ak Sofia ñu toog waxtaan papa Sofia dem woo Sofia bañ lank ne du dem kër Kati papam di ko baab di wax ak moom ba Sofia nangu waaye ba ñu yeggee kër Kati Sofia papam ne ko ndax doo jégal kii te yàlla tax ndax mu ngi jàngwateel ay coono yu métti lool Sofia ne ko papa daawoo wax ma siy teg baat musuma laa teggil ndigal lépp loo xam ne mas nga ma ko wax def naa ko waaye bii sama xol moo ma ko mayul ndax kii waxuma la sax mooy yàlla bu ma doon def loo ak mooy sama borom kër ndax am borom kër ba pare dem di wuti ay for ak yu ni mel loolu rek dafa doyoon waaye li nga xamante ne ma defoon mooy kidnappé bi ma kidnappoon ngir ne man dama deltu ginnaaw si yoon boobu nga xamante ni soobuloo na ma si waaye ma dem ba xam ne nekkuma si yoon ma wàññeeku mu kidnappé ma waaye bandam yi torturé bu dul torturé dëmm doon nañ ma ko def ren bi kese lañ ma deful waaye yow ba ma ñëwee kër ga gis nga ni ma meloon te ki nga xamante ni moom mooy Kati mii ba ñu nekkee xale ba léegi daanaka musuñ am benn problème lenn daal moom moo nekk suñu problème jamono bi mooy yoon bii nga xamante ni moom la jël ba mu nekkee xale avant ñi am borom kër moom loolu la mosoon a gëm mooy dem di mbaraan di nax xale yu góor yi di encaisser seen xaalis waaye man ba nga xamante ni dem na ba nekk mag mu dugal ma si ma dem ba gis ne nekkatuma si yoon ma deltu ginnaaw ana lan moo tax mu war maa kidnappé papam ne ko waaw loolu de wax dëgg yàlla teg ko fenn waaye li ma lay ñaan mooy nga jégal ko Kati ne ko papa li ma lay wax nii de balaa ngay gëm ne dëgg-dëgg mënuma ko jégal nañ woo Aliza mu ñëw
Aliza xam na lu bëree bëri ci histoire bi sama digganteeg Kati fuñ jaar ba yegg si fii waaye Aliza ñëw ba mu ñëwee papa Sofia ne ko sama doom de man maa lay laaj ci ñaar ñii nii lan nga xam ci seen diggante. Aliza ne ko ñaar ñi de xam naa ne daal doon leen ànd waaye dem na ba benn instant Sofia ne dootul àndati Kati mu ne ko sama doom waxuma ànd ak ñàkk a ànd waaye wax ma rek seen diggante lan moo indi problème bi ba Sofia ak Kati am problème ba Sofia si yëm boppam nangutul baal Kati. mu ne ko Kati mi dañoo woowoon man ak Sofia ñu formé benn gang maanaam ñu nekk benn groupe waaye di def métier bi ñuy wax mbaraan papa yi Sofia nen luy loolu mu ne mbaraan mooy ñu jéem a wut ay far yoo xamante ni dañ leen di nax gëm doo leen ñin dañ leen a nopp te alors que noppuñ leen mais seen xaalis leen soxla waaye teewul ne sax ñin am nañ ay jëkkër papa Sofia ne leen loolu lu leen ci xiir xanaa xamoo leen bu fekkente ne xaalis ak lépp lu mën a doon ci àdduna bu dee am war ngeen ko am rek di ngeen ko am kon la moo war a tax dëgg-dëgg ngeen def mbaraan mu ne ko waaw loolu dafa neex parce que yam ci benn góor neexul waaye papa yi Sofia ne ko li ngeen wax nii de man dafa ëpp sama xel maanaam dafa ëpp sama bopp waaye papa Sofia di laaj ki nga xamante ni moom moo di Aliza ba léegi ne ko waaw léegi nag ginnaaw ba loolu weesoo lan moo doxaat ci digganteeg Sofia mi ak Kati ba ñoom ñaar ñi am problème. mu ne ko Sofia ba mu demee ba nga xamante ni nee na day génn ci gang boobu mooy suñ groupe boobu te bu génnee dinañ xam ne kat dëgg-dëgg Sofia su lu mu génnee baaxul waaye dinañ xam ne ñun ñoo ci continuer loolu rek moo tax ñu indil ko problème. mu ne ko yan problème ngeen koy indil ba tax mu mere ko mu ne ko loolu de xanaa nga laaj ko Kati waaye man du ma si mën a jaar ndax Aliza mu ngi xalaat ne bu ko waxee bu papa Sofia demee Kati dina nekk indil problème waaye papa Aliza mu laaj Kati ne ko waaw comme kii am na lu mu jot a wax tee nga koo yeggali comme moom nangu koo yeggali Kati ne ko laaj ko rek mu yeggali ko. Aliza ne ko léegi ba mu demee ba loolu am Kati mii dafa woo suñ gang bi mooy góor yi nga xamante ni ñooy bandi yu góor yi ñu jàpp Sofia kidnappé ko paa bi ne leen luy kidnappé mu leen kidnappé mooy ñu jàpp ko tëj ko ci néeg bu lëndëm waaye kenn ay loxam ak tànkam du mën a génn ñu takk gémminam waaye di ko torturer di ko dóor dóor yi métti waaye di ko sonal. mu ne ko ndax xam ngeen ne dóor yooyu ngeen nga doon dóor kon loolu moo ko métti dëgg-dëgg ba tax mu ne du baal ki nga xamante ni moom mooy Kati mi. mu ne ko lépp loo xamante ni nag defoon ngeen ko man mii de bu fekkonte ne àq la bu dox sama diggante ngeen kon dinaa leen ko baal waaye dafa nekk àq boo xamante seen diggante ak moom la wax leen ak moom xanaa ma génn sax bàyyi leen tuuti ci saal bi waaye papam génn ab diir lu mat 30 minutes mu duggaat waaye taxul benn yoon Sofia nanga dellu ginnaaw. benn jour papam wax Sofia ne ko ana lam moo la gën a neex ci sa àdduna. Sofia ne ko man li ma gën a neex ci àdduna xamaguma ko de xanaa ma xalaat ci. mu ne ko amoon lenn loo xamante ni ku la ko joxoon ni dina nekk lu neex ci yow dëgg-dëgg. Sofia ne ko ankay. mu ne ko loolu lan la mu ne ko ceenu or. mu ne ko waaw léegi su ma la joxee ceenu or ndax di nga mën a bayal ki nga xamante ni moom moo di Kati. mu ne ko papa ndax danga may bëgg a def loo xamante ni danga ma si sandaal si wàllu àdduna. mu ne ko déedéet dama la ko bëgg a neexalee rek ngir sa xol kontaan nga mën a jégal kii te yàlla tax. mu ne ko déedéet fekkee loolu rek jaru nga may jëndal ceenu or. waaye ki nga xamante ni moo di papa yi Sofia woo jëkkër Sofia ne ko Sofia de man maa ngi waxtaan ak moom ba léegi nii waaye nanguwul dellu ginnaaw benn yoon te mosuma ko wax dara ba mu bañ ko waaye lii moom lu mat ay semaine ngi nii maa ngi wax ak moom pour rek mu mën a jégal ki nga xamante ni moom moo di Kati.
waaye taxul mu nangu benn yoon. waaye jëkkër Sofia ñëw kër ñoom Sofia woo Sofia ànd ak moom dem ci hôtel. mu ne ko loo bëgg rek commandeel man maa koy fay. waaye Sofia xamagul ne jëkkëram da ko bëgg a wax ngir mu baal kat yi. Sofia di commandé lu mu commandé jëkkëram fay lépp ñu toog di waxtaan. ñuy waxtaan jëkkëram di ko fàttali naan ko est-ce que yaa ngi fàttaliku mag yow suñu jouru mariage nu mu meloon. di ko fàttali yu neex yoo xamante ni dina tax Sofia dellu si ni ko est-ce que yaa ngi fàttaliku jour bi ma njëkk ñëw pour ñaan sa papa ni mu meloon ak man jàppoon ni damay caaxaan. est-ce que yaa ngi fàttaliku jour bi ñu waxee imaam ne ko tey jii war nañu mën a indi guro pour ñi maye ñi maag yow. Sofia kontaan lool waaye di fàttaliku lool mu nekk mbégte bu rëy ci moom. est-ce que yaa ngi fàttaliku jour bi ñu la muuree ba nga ñëw di dugg ci kër gi. est-ce que yaa ngi fàttaliku jour bi nga xamante ni lañ njëkk a toog maag yow ci biir néeg bi di xoolante. mu ne ko est-ce que yaa ngi fàttaliku jour bi ma njëkk ànd ak yow ne nañ ànd génn comme tey la suñu jour anniversaire du mariage ma defal la surprise bu rëy lool. Sofia di fàttaliku loolu di kontaan waaye di xaaxataay reetaan bu dul reetaanu jinne rek reetaan na ko ndax kontaan. jëkkëram ne ko est-ce que yaa ngi fàttaliku maag yow jour bu ñu njëkk a dajee ma bëggoon la wax dama laa nopp waaye ñi ma la ko woon wax. waaye Sofia kontaan loolu waaye di wax li nga xamante ni moo di jëkkëram ne ko ndax yooyu kon ba léegi fàtte goo ko. jëkkëram ne ko loolu yëpp fàttewu ma ko mënuma koo fàtte ndax danga maa teraloon. mu ne ko teral bi nga ma teraloon ba ma la waxee ne la dama laa bëgg nga nangu ko loolee laa bëgg nga teralaat ma ko ci bisu tey. Sofia ne ko ci ban façon teralin nga soxla tey kay yow yaa ma teral ndax lépp loo xamante ni commandé naa ko fii rek fay nga ko te nekk na loo xamante ni lu rëy la nga defal ma ko. waaye jëkkër Sofia ne ko li ma bëgg dëgg du loolu nekkul lekk gi ndax lekk gi presque loo xamante ni dafa war sama diggante ak yow la waaye daal li ma soxla dëgg mooy nga baal kat yi. Sofia xulli bëtami waaye tiitax si jëkkëram lan la koy waxee mu baal kat yi. waaye Sofia jug ne day génn restaurant bi jëkkëram topp ko muy daw ba jëkkëram teewaat soo xam ne ko ñëwal nga toog ñu waxtaan waaye bul génn restaurant bi daw ba mel ne man dama laa wax lu ñaaw wala dama laa def lu ñaaw. xanaa xamoon ne ñi nekk ci restaurant bi nii mën nañ ba nga xam ne ñu ñaar borom kër la ak soxna te loolu boo dawee génn rek mën a jàpp ne man dama laa bëgg a def nag su dul noonu fekk alors que du loolu ñëwal nga toog rek ñu waxtaan. Sofia bañ ba benn instant mu nangu ñëw toog waaye jëkkëram di ko baab di wax ak moom. Sofia musul nangu benn yoon pour baal ki nga xamante ni mooy kat yi ndax buñ ko tuddalee baatu kat yi sax xolam bi day jug mu mer yoo xamante ni kenn mënu koo nattale ak lenn. jëkkëram di waxtaan ak moom lu nekk jëm na ko fàttali waaye lu nekk jëm na koo wax pour rek mu baal ki nga xamante ni moo di kat yi ndax gis na ni daal kat yi coono yi muy jànkuwante léegi yërëm na ko lool waaye taxul benn yoon ki nga xamante ni moo di Sofia mën koo baal. kon nag mbokk yi ñoo ngi yemale foofu épisode 4e bi di leen dig daje ba épisode 5e bi bu leen fàtte nag ngeen abonné ci chaîne bi di Nour Production rawatina 10e vidéo yi di commentaire waaye di ko partager jërë ngeen jëf ci ànd ak chaîne bi di Nour Production islam ca kanam.